jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM ñu ngi fii ci Ndakaaru rue 15 angle Corniche immeuble El Hadj Ely Mandour ñu ngi leen di ziar di ñaanal ñëpp jàmm di sàkku jàmm ak ñaan ci yéen di xaar suñu gan Moubarak Lo dafa mel ni yitte yi xëy na wala mu ne ca chiffre yaak yeneen statisticien la bu jokkoo bi antuwul rek xam naa ñu ànd ak yéen mbokk yi ci kanam tuuti ci wàllu waxtaan wi pencoo gi indi na ko baaxoo xel du doy ngeen di jibal xalaat yi da ci am solo di jibal seetlu yi di jibal li ngeen di ñaawlu li ngeen naqarlu bu ko defee kilifa yi itam di jubbanti ndax loolee lanu leen fi tegee loolu la ñu yaakaar ci ñoom te ni ñu ko waxee comme xel du doy ñoom it di leen déglu day tax ñu gën a xam fi ñuy orienté seeni politique. Oustaz Mor maa ngi lay ziar Thiam. Hadj Assane maa ngi lay delloo nuyu ak ziar bu baax a baax waaye Alaaji. xam nga rédaction bi ñoom dañ lay namm rek Ablaye Diop de moo la invité ci penco gi comme gisagul gan gi mën nañu jël yaa Oustaz ndax dégg nañ xalifa bu tedd bi démb diglewaat wàllu fagaru ndax gis nañ ni ak deuxième vague bi comme nag ñaaxe gi du doy moom ñu bala nga ñaaxaat mbokk yi rek. waaw Alaaji xam nga ñetti tomb moo ciy nekk. bu njëkk bi mooy kilifa yi dañuy dindi tuuma. ndax li askan wi di wax ne kilifa yi waxuñu. loolu dindi tuuma la. ndax wax ba wax jotee. loolu moo ëppati solo te kilifa yi loolu la ñuy def. mooy du ñu nekk di ñu baal ma baat bi di mbel jamono bu nekk dañuy xaar ba waxtu yu jot. mënuñoo dëkkee wax ji kay. ñu wax ji. bu ñu ko xasee ba wax nag dañ koy teg ci cëslaay loo xam ne bu doon toog la. day am ndab lu mu dëju wala bang bu mu dëju. boo xamante ni bii kenn mënu koo yëngal benn boor. loolu mooy lay wi nga xamante ni bii kilifa yi dañ koy def te nit ñi di sàkku jamono bu nekk ñuy wax. mais du ñu def jamono bu nekk ñu wax dañuy xaar ba wax jot ñu wax. dëgg la parce que kilifa noonu lay def. mu des fi ñu waxee nag Alaaji foofu moom mat a waxee te foofu la wax jote. Alaaji bu ñu seetee ba mbas mi tàmbalee ba léegi. suñu kilifa yi ñu am changé wuñu position. dëgg la changé wuñu position mooy nañu nekke woon noonu la ñu nekkee. Alaaji tey jii boo jógoon nga dem nga ni damay dem seeti benn kilifa doo ko fekk muy tambaambaalu. dëgg la te mosul nekk seen jukko mais doo leen fekk ñuy taxawaalu. boo ñëwee seen kër yaa ngi leen fekk ñu confiné wu. toog tëju jàpp seen njàmbur parce que loolu la nitu docteur yi santaane te loolu mooy li l'islam santaane. l'islam dafa wax ni jamono bu nekk am na koo xamante moom la ñuy déglu. bu ñu ko dégloo la mu wax loola lañ war a def. mais jamono mbas mi kenn dégluwul imam kenn dégluwul xalif général. lan la ñu war a déglu mooy ñi yàlla jox xam-xamu faj te mooy docteur yi. mooy ci gàttal mooy ministère de la santé. dëgg la. ñoom nag li ñu wax benn baat kese la. mooy nañu respecter mesures barrières yi. loolu nag kilifa yi dañ ñu ciy gën a orienté moo tax bu kilifa gi waxee démb ne bàyyeeku nañu. nañu jëlaat matukaay yi. kenn ku ci nekk la nga war nga def ko. te ñoom ñu nekkoon ca kon lañ ñuy digal ñoom ñoonu ca jiitu. kon nag ñun li ñu war mooy waratuñoo wax ba mar. waratuñoo taxawaalu ba suñuy tànk di fënd. dañoo war a jël matukaay yi parce que suñuy kilifa ñi nga xam ne amuñu ñu dul ñoom. te seen kàddu bëgguñu mu laal suuf. parce que dañuy wax ne boo amee kilifa. bu la martabaam rawee. martabaam moo la raw parce que yàlla mooy séddale martaba. mu nekk ci beneen niveau yow nga nekk ci beneen niveau mu ne bu la martabaam rawee tamit kàddoom waru laa raw. dëgg la. Oustaz gan gi yegg si na. xanaa ma daaneel ak yow ci wàllu am kilifa gi rek parce que olof sax da koy léegi ku amul kilifa. kii di sa kilifa ñee nekk say kilifa. waaw kay mu ngoog kon nag alhamdulilah yal na yàlla am kilifa Alaaji. amiin Thiam di gën a soññ ñëpp rek di gën a ñaanal kilifa yi. yal na leen fi yàlla bàyyi ñu ñuy gën di teg ci yoon wi yàlla gën a bëgg. amiin yaa rabbi. yàlla yàlla yàggal taxawaay gi Oustaz jërëjëf Thiam jërëjëf di ziar desk religieux bu RFM yëpp Oustaz Mor Thiam Oustaz Ndiaga Seck sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar sëñ Mamour Mbacké fàttewuñu kenn vraiment sëñ Vieux Touré Oustaz Abdou Karim sama soppe ba maa ngi ziar wax dëgg yàlla amul seen pay xam nañ ni yéen it yéen a ngi ci kurus yi yor per yi ñaan yéen a téye mbaar mi maanaam ci gàttal yéen a jën yi téye mbaar mi Moubarak Lo maa ngi lay ziar bu baax.
maa ngi lay fay El Hadj Assane. ñu ngi lay gërëm ci ànd beeg RFM di jégalu xam nga rek ñun moom macha allah yéen consultants yi xaw nañ leen sonal di leen gërëm ci disponibilité bi li tax ñu invité la ci wàllu statistique la wàllu xayma yeeg yeneen ci jàngoro ji ak ni mu tëddee ci réew mi boobaak léegi nga amit ab kuréel di bureau prospective économique bu Sénégal ci wàllu yéen ni ngeen di nattee jàngoro ji est-ce que mun nga ci indil ay leeral laata ñuy gën a xuus ci waxtaan wi ci wàllu nattin wi ñeel indice de sévérité bi coxoraayuk pandémie beeg yeneen. waaw jërëjëf El Hadj Assane xam nga Sénégal mbas mi daanaka mois de mars ba tey mi ngi fi. bi mu tàmbalee nag li ñu njëkkee mooy Sénégal dafa nekk dëkk bi nga xam ne ci àdduna biñ ko njëkkee natt mooy dëkk bi gënoon a am njàmbaar ci ni mu yoree mbas mi. ndax demoon na ba moo rawoon ci Afrique yëpp. ndax ñun dañu defar benn saytu boo xam ne àdduna bi yëpp la ñuy xool dañuy xool dëkk yëpp. ci la ñuy xool est-ce que mbas mi ñam fa dal bari na. est-ce que ñi ciy wér bari na wala gaaw na wér gi gaaw na. ak ñami faat tamit lu mu gën a tuuti moo gën. boo boolee yooyu yëpp def ko ci statistique biñ ko calculer gis nañ ne Sénégal ci Afrique ci mois avril. moom moo fi rawoon ci àdduna bi mu jël ci ñetteel. waaye nag xam nga bi ci fin avril. dafa tàmbali woon a yokk dem na tamit di yokk ba mois de mai. mu tàmbali mois de juin moom tàngoon na lool ci biir Sénégal. ci juillet nag tamit tàngoon na mais bi mu demee ba août ba ñu weesu tabaski gi daal ci la tàmbali di wàññeeku. wàññeeku nag ba nga xam ne bi ñu accès mois de novembre demoon na bañ naan mbas léegi mu jeex Sénégal. ndax daa nga gis bis yoo xam ne ay juróomi nit lañ lay wax. nga gis ay bis goo xam ne ay bis gi yëpp. benn nit moo ci faatu. loolu amoon na ci Sénégal. soo jëlee ay bis gi tàmbalee 1er novembre dem ba 8 novembre. benn nit rek moo ñàkkoon bakkanam ci Sénégal. te bis bu ne en moyenne fukk ak benn nit ñoo daan am mbas mi. ci période boobu mooy demoon nañ daan daal mbas mi daanaka. fay na Sénégal daanaka amoon ci ndam mooy. waaye nag ay bis gi ñu ci tegu nag la mbir mi tàmbali yokku bi mu yokkoo nag agsi foo xam ne fi mu toll nii. waxoon naa la léegi ci ay bis googu génn nit rek moo ci ñàkkoon bakkanam ay bis gi ñu weesu fanweeri nit ak ñett ñàkk nañ seen bakkan. donc moo xam ne sori na lool ak li nga xam ne ñaari weer ci gannaaw fa lañ tolloon. ñi mu dal tamit ci période boobu nee naa la bis bu ne daanaka fukki nit ak benn en moyenne la daan dal. fi ñu toll nii ñu ngi ci téeméer ak juróom fukk ak juróom. donc daanaka fukk ak ñeenteel na ko. pour wax ne daal fi ñu toll tey la wàllu gën a ay ci mbas mi yokku na. waaye nag li am solo. mbas mi mën nañoo wax ne law na ci àdduna bi. te xëy na tamit soo yaatoon test yi. li ngay génnee dana ëpp loolu. ndax xam nga depuis le mois de juillet. ñi nga xam ne feebar bi feeñul seen yaram ñi gën a bari duñ leen testé. danañ testé ñi nga xam ne am nañ ay feebar wala ñu mage. wala ñu jege lool ki mu dal. waaye te bu njëkk daanañ jël contact yu bëree bëri dañ daan topp fi mu jaar yëpp. daal di seeti ñooñu pour wax leen ne daal fi ñu toll li ëpp solo. du ñaata ñoo ko am. waaye ñaata la sonal. ak ñaata ñoo ci ñàkk seen bakkan donc xeex bi. foofu la gën a nekk ci. ñaata la dal ndax ñaata la dal daanaka du la jox information bu bari ndax nee naa la soo testé woon fi mu toll fukki junni nit ci bis bi comme ni ko yenn dëkk yi demee soo demee dëkk bu mel ne Maroc bis bu ne dana testé ñaar fukki junni jëm fanweeri junni di génnee ay ñaari junni cas ñun suñ testé woon fukki junni ragal naa danañ mën a génnee 300 400 500 ci bis bi moo tax loolu du information dëgg mooy ñaata nit lay sonal ak ñaata nit moo ñoo ci ñaata lay yóbbu malheureusement. loolu la ñu war a fexe nag. ba ñi muy sonal du bari. wala boog daanaka du sonal kenn. te tamit kenn du ci ñàkk bakkan loolu nag mbirum médecin la waaye stratégie bu rëy daal lañ ci war a def. ndax fi ñu toll nii daal moo jaaxal nit ñi. fanweeri nit ak ñett ñàkk bakkan moom ëpp na. dama ciy ñaax ministère de la santé ak docteur yëpp ñu liggéey ci. pour xool nan lañ fexe cas grave yi.
dootu bari ci réew mi. ñu communiquer ci ak nit ñi wax leen. nañuy gaaw a dem ci hôpital yi. tamit xëy na yokk test yi ndax xam nga soo testé wul nit ki même su signes yi feeñul mën na feeñu ci kanam. ndax loolu yëpp dafa lëkkaloo daal. dëgg la. maintenant ñi ñu war a gën a waxal nag malheureusement ñoom xëy na ñoo ci des parce que docteurs yi ña nga ca la ñu ne ñoom boobaak léegi mais askan wi ci boppam parce que même cas grave li ko indi mooy ay gune yu tambaambalu ji ñëw indil ko ay mag wala ñu amee maladie chronique et cetera wala ay cas communautaire nit ñu tëw a def geste barrière ci mbedd mi di duggee na mu leen neexee ci place publique yi ñooñu aussi def naa ni à la base buñ dogoon mbir mi foofu mais kër docteur gën fee amati disons opportunité mën a faj nit ñi ak sérénité. waaye yaakaar naa ci ñaari côté yëpp la ñu war a liggéey benn bi mooy nit ñi na ñëpp di takk masque. kooku moom yaakaar naa il faut ñu gën cee communiquer ba pare yombal nit ñi ñu jot ci masque yi. suñ toll ni sax njëg gi wàññeeku na waaye mën na gën a wàññeeku. loolu moom régulation lay doon mooy ci affaire commerce. mën nañoo fixer prix bi. ndax fi toll nii soo gisee ci marché bi. gën gaa tuuti da nga ko jëndee 100 francs jëm kaw te mënoon naa gën a wàcc. mënoon nañoo fexe ba nit ñi di ci jot ci 50 francs. loolu ay rigueur la yoo xam ne su ko état defoon danañ ci am. ñaareel bi aussi. ñu wax ku ne tamit jéem effort mooy kuy organiser rassemblement. nga moytu ko soo ko mënee soo ko mënul. nga def li ñuy wax distanciation mooy ngeen soreen. waaye tamit hôpital yi aussi war nañ cee def effort ndax yaakaar naa chaque jour yéen journalistes yi ngeen génnee naan fii dara manqué na fa wala personnel wala équipement. moo tax ragal naa liggéey bi ñëpp a war a jóg. surtout nit ñi sax mën nañoo def erreur waaye c'est-à-dire structure publique. moom mënu def erreur. moom daa war a wut matukaayam yëpp. ba nga xam ne jekk na. ba lu mën di xew tamit moom li mu war a def dana ko def. mu def ko waaye nag su ko nit ñi jàppale woon ba ñiy ñëw wàññeeku. loolu yaakaar naa dana gën a yombal liggéeyam. waaye daal nañ def effort ci côté bi parce que bëgguma. ñu wax nit ñi rek te bàyyi. dëgg la bi nga xam ne mooy service public moom daa war a mat sëkk. maintenant est-ce que suñu système de santé bi dina attan benn taxawaayu askan wi xam nga loolu toujours mooy le débat. parce que bu ñu demee ba nit ñi nga xamante ni docteur bi da lay tiim bëgg laa faj mais dootu la mën a faj parce que bu place amul ñaanuñ ko yàlla gaa mais ku ne xam nga ni parce que mbir mënoo depuis le début muy yokk nga toog rek naan woy lii bu ko fi kenn waxee wala nanu jël suñu bopp yi dugal ko ci suuf rek bañ a gis il faut que ñu gis ko janoog mbir mi mais xam ni nag ñun ñoo war a xeex ak mbir mi faut être réaliste ci gàttal. sinon dafay ci musiba la jëm de. waaw dëgg la waaye nag loolu tamit day laaj nga renforcer say moyens. xam nga mënoon nga déjà structure yi nga xam ne ñoom ñooy faj mbas mi ci réew mi yépp ñu am matériel boo xam ne du jar nga jàllale nit ki Dakar. loolu mooy première étape bi. yaakaar naa daanañ la wax lu fanweeri ak ñett ci ay centre yu mën a faj fi ñu toll. waaye il faut ñu équiper leen. ba nga xam ne kenn dootu soxlaa génn ci centre bi. ndax ñoom ñoo gën a jege nit ñi. dëgg la ndax xam nga ki soxla oxygène. mooy lu mu nooyee. kooku ay minutes yi. bu ne day compter. dafa laaj spontanéité bi. waaw moo tax da ngay indi matériel bi ba mu gën a jege askan wi. fexe département dëkk bu nekk am na centre de santé. waxuma sax hôpital régional mais centre li ñuy wax district sanitaire. dañuy war district bu ne. mu am matériel bi nga xam ne képp ku feebar rek soo ñëwee danañ la mën a faj. li ci des nag mooy ñaax askan wi ñuy gaaw a dem ci structure yi mais également balaa li ñuy wax fagaru moo gën faju mooy ku ne daal jàpp ne mbas mi moom. man maa koy daan. mooy ci sama wet ak ñi ma jege man danaa fexe ba du ma dal danaa fexe tamit ba du ma ko wàllu kenn. loolu nag comportement civique la boo xam ne. yaakaar naa même ku gëm diine. ndax soo demee ci islam dana la wax. al muslimu man salimal muslimuna min lisaanihi wa yadihi. ndax yadihi moom mooy mooy jullit bi daal mooy ki nga xam ne nit ñi mus nañ. duñu loru ci moom lor daal di jóge ci moom. jëm ci ñoom dëgg la jëm ci ñoom. c'est important lor nag mooy dara dal la nga wàllu ko ñeneen. loolu moom lor bu rëy la. moo tax nag ku ne daal def effort. dëgg la mais maintenant mu des économie bi parce que aussi même bu ñu daanee mbas mi Moubarak Lo xam nga ni pour jóge fi waat suqaliku du yomb bennam réew
loolu tam du lu ndaw ndax fi ñu toll nii sax nit ñi moom sonn nañu li may wax rek Sénégalais yi dañoo diñ trop mais buñ la waxoon li ñuy dund ca xam naa ni bu li dakkul it dafay gën a diisati léegi nees moo def ba relancer suqali économie bi. waaw fi ñu toll mën nga wax ne gënoon na métti ci gannaaw mooy soo demoon mois d'avril mois de mai nga xam ne dañoo tëjoon dëkk bi. nga xam ne dem beeg dëkk bi kenn mënu woon jógee Dakar dem feneen. oui marché yi di ko teel a tëj. ak place yu liggéeyukaay yi aussi ñu bari daal di arrêté. fa la gënoon a métti moom daanaka dafa ndërmeloon comme réew mi. waaye ba ñu ubbee réew mi tàmbaliwaat na di jëm kanam. waaye nag la ñu pertoon ba léegi daanaka am jotaguñ liñ ko bëggee. njeexite yi dafay des. waaw ñu ngi yaakaar nag at mi nekk at mi nga xam ne. mbir mi dana tane. tane laa mën a wax. ndax mënuñoo am liñ bëgg ndax àdduna bi. dëkk yëpp dañoo lëkkaloo tant que àdduna bi doxul. benn dëkk mënul dox. waaye nag mën ngaa wàññi gàllankoor bi mooy nga fexe yow ci sa biir réew. nga fexe ba développer sa koom. ci naka par exemple wax nañ fi ne mbay mi sauvé nañ ci lu bari yow lan nga gis leneen pour. waaw xam nga su fekkee da nga bëgg sauver sa bopp da ngay def loo xam ne du jar nga jéggaani ci bitim réew wala nga jaayi bitim réew. moo tax da ngay fexe ba ya nga daan jéggaani bitim réew nga liggéey ko ci biir réew mi. soo xoolee plan de relance bi gouvernement bi taxawal loolu la ci def. li ñuy wax PAP 2A. mooy fexe. ba yu bari yu ñu daan jëggaani lu jëm ci lekk lu jëm ci garab lu jëm ci produit yoo xam ne lu mel ne masque wala yeneen yu ñuy utiliser ci mbas mi. yooyu yëpp dañ koy liggéey ci réew mi. suñ defee loolu dana créer emploi waaye tamit dana fexe ba lañ daan génne dootu dem te dana yokk économie bi. ndax industrie moom li am solo mooy muy produire. am na industrie yoo xam ne sax dañuy nekk ci benn domaine bi mbas mi ñëwee léegi dañoo changer. produits yi ñu daan liggéey loolu tamit mooy day laaj tamit suñu industrie yi ñu préparer leen ba ñu am lu ñuy wax flexibilité nga xam ne nu situation bi laaja rek ñu mën a adapter seen production pour fekki loolu. bu nguur gi nag taxawal na ci plan yu rëy léegi li des mooy loolu nag ñu fexe ba mu am. entreprise yi aussi ku ne futteeku ndax ñoom ñoo mën a fex mbir mi dox état moom lim man mooy xàllal la yoon wi. jàppale la waaye liggéey bi nag ñoom ci ñoom la des. maa ngi ciy jàppale leen. gouvernement bi garanti leen ñu mën a dem kanam. mbay mi aussi ñu fexe ba mbayum noor mi tamit dox ndax fi ñu toll nii dugg nañ ci noor bi. suñ mënoon fexe ba jàppale gi ñu jàppale mbayum nawet bi. ñu def ko ci mbayum noor mi. ndax soo gisee ceeb bi ñu liy wax lu tax mënuñu am liñ ci bëgg. baykat bi daanaka mënta bay ñaari yoon ci at mi. su bayee benn bi balaa muy fay borom ba jaay. balaa muy jaay ba fay borom beneen campagne bi ñëw du ci mën a génn. benn banque du ko wóolu parce que il faut mu fay lu njëkk li ba pare. donc nañu fexe ba jàppale mbayum noor mi fi ñu toll nii. loolu tamit ci liy relancer économie la bokk. jàppale tamit artisans yi ndax. dafa am ñoo xam ne secteur informel lañ nekk. amuñu këyit yu demee noonu waaye ñoom it soxla nañ ñu jàppale leen. xanaa mën nañ créer système yu simple yoo xam ne ci lu gaaw rek danañ mën a bokk ci ñi ñuy jàppale ndax soo leen jàppalewul. daanaka genn wàllu économie bi jàppale woo ko ndax fi ñu toll Sénégal jàppar na ñaar yu fi am. benn bi ci ñi ñuy wax informel ñoo koy indi. maanaam su ma tinkee say wax suñu bëggee yokk réew mi naam àddina moom mun noo génn ci àddina beru waaye suñuy paramètres ñun fan koy wéer léeg-léeg dañ ko war a gën a dëppaleeg suñu tolluwaay que yenn ni ñu koy waxeeti doxalinu réew yi nga xam ne ñoom dem nañ ba noppi ci gàttal xam nga boo préoccupation yi nga wax du seeni yos ñoom kon bu nu bëggee utiliser les mêmes leviers ak yooyu du dem. waaw loolu moom dëgg bu nangoo nu imposer nu ko it du nu dem. dëgg la moom su fekkee ne moom bëgg nga cee génn moom il faut yow nga jéem a exploiter sa économie. ci li mu laaj. loolu nag du jaagee ne da ngaa war a tëj sa économie. ndax loolu économie si def nañ ci ay saytu. gis nañ ne dëkk yi gën a jaxasoog àdduna ñoo gën a développé. donc bu la ci kenn ndax xam nga am na théorie yi ñu génne woon. après indépendance naan tëju bi moo baax ci dëkk yi demagul. waaye loolu économie démontré wul loolu. soo jëlee ñu mel ne ñoom Malaisie. ñoom Corée du Sud ñoom Singapour ñoom ñëpp li leen ci génne mooy bi ñu jaxasoog àdduna ndax xam nga sa réew li mu fa mën a jaay bëriwul. bu mel ne Sénégal di 16 millions.
loo def effort tamit te 16 millions yi xëy na ñeenti millions yi rek ñoo mën a jënd dëgg. ndax ñeneen ñi moom taluñu ko. ñeneen ñi li ñu am yaakaar naa suñ ci jëndee lekk leneen mënu cee tegu. te àdduna bi moom soo jëloon marché bu mel ne Chine. ëpp na 1,7 milliard. kooku xoolal su fekkoon ne mën nga fa jaay tuuti. dëgg la kooku yaakaar naa moo tax ubbeeku ci bitim réew am solo. ci mën a am aussi ay technologie mënta ñàkk way am ci ay financement donc daal économie dafa complexe. waaye nag yow da ngay fexe lu ne ren nga def fa li nga war mooy fexe ba li sa réew soxla nga stabiliser ba pare c'est-à-dire boo amee perong boo dëju kay ci waxin boo dëjoo ba noppi mën a yóotu leneen waaye bu dee yow stabiliser woo bëgg de damay ubbeeku boobu mooyul da ngay tasaaroo de. dëgg la il faut nga boole ñaar yëpp daal mooy nga ngay servir sa réew. ba pare di jaay àdduna bi. Sénégal dafa war a nekk dëkk boo xam ne. marché mooy àdduna. dëgg la. te xarañu sénégalais yi nekk ci àll bi. di jaay ci àll bi wane na ne ñun suñ ci defoon ay effort danañ ci dem bu baax. wàllu liggéey laay jeexale yow xam naa laajub tooñ la ngir sénégalais est-ce que ñun ay liggéeykat lañu Moubarak Lo est-ce que ci wàllu productivité est-ce que ay liggéeykat lañu. ay liggéeykat lañ lu ma ko waral mooy. soo gisee sénégalais yi ne bitim réew. la ñuy daj pour jariñ seen njaboot. moo lay wan ne. lépp contexte rek la. su fekkee li la wër. wane na ne liggéey am na solo. da nga ko def. ñaareel bi aussi soo xoolee menuisier bi. wala tailleur bi. wala baykat bi. soo demoon fi ñu toll nii ci àll bi gis baykat yi ba nawet bi tàmbalee ba tey. kenn amatul jàmm. suñ génnee seen kër 7 heures du matin balaa ñuy ñëwaat timis kooku ku ne la productivité amul ci réew mi da lay nax. kooku nag productivité nag dafa dépendre ci lu bëree bëri dépendrewul rek ci nit ki effort bi muy def dafa dépendre aussi ci machine yi mu yor. mooy technologie bi. dafa dépendre ci financement yi mu am. di defar lu garantie lu baax. voilà dafa dépendre même ci infrastructure yi ko wër. parce que su fekkee ne yow sooy dem da ngay sonn balaa ngay dem déjà da nga sonn. ensuite doo mën a liggéey li nga bëgg. ak temps de réalisation. ba pare tamit li nga liggéey doo ko mën a jaay. parce que productivité. yooyu yëpp da ci am solo. moo tax du yemul rek ci nit ki. ndax sénégalais bi ci boppam loolu ay économie sax daf nañ ci ay calcul. soo ko jëloon di ko comparer par exemple liggéeykat bi ne États-Unis productivité bi peut-être nga jël muy liggéey ci domaine textile mooy affaire tissu. xëy na américain bi dana sénégalais bi dana am 80% li américain bi am. waaye soo ko bàyyee Sénégal. loolu mooy moom rek su doon moom c'est-à-dire soo ko yóbbu woon États-Unis ne ko tàmbalee liggéey. boole ko ak ay américains yoo xam ne ci même liggéey bi la ñuy def. la américains yi di def moom dana def 80%. dina ko mën. parce que xëy na que ñee formation bañ am moo gën a spécialisé balaa muy dem. waaye machine ba américain bay utiliser. su ñëwee Sénégal amatu ko. financement ba entreprise ba am amatu ko. environnement des affaires ba fa am amatu ko. état ba mu am amatu ko moo tax productivité. travailleur bi. environnement moo koy déterminer. loolu la ça dépend ci jumtukaay yi muy wéeru. jumtukaay ak aussi li ñuy wax am na yoo xam ne moom productivité totale la. moom boo ko mën a calculer loolu. day fekk réew mi ci boppam ñu valoriser productivité. ba nga xam ne nit ki dana mën a dem joxe boppam vraiment. ba jeex incha allah. très bien malheureusement léeg-léeg aussi yooyu jumtukaay boo ko bëggee def transfert bi indi fii boo bëggee tabax ay tali ay pont sekkee nag njaween yenn yi nga xam ne ñoom seen urgence ceeb la dañ naan la li yàq la. waaw xam nga état moom li muy liggéey. moom mën na liggéey loo xam ne fu sori la jëm. ndax nit ñi moom seen li tàng c'est-à-dire li tar. te yàkkamti ñoom moo leen gën a préoccupé yenn saa yi ndax amuñu choix. waaye nag état moom long terme moom moo ko yor moo tax moo war a fexe ba yii ma wax ni yëpp mu fexe ba defar plan yoo xam ne fii ak juróomi at fukki at ak juróom. ndax dëkk yëpp foofu lañ jaar ñi ngay dégg ñuy wax pays émergents yëpp. tane wuñ ñu woon fu mel ne Corée fu mel ne Malaisie. ñooñu ñëpp comme ñun rek la ñu woon. dëgg la waaye nag am fulla rek. ak defar plan yu baax. ak tamit seen énergie yëpp ñu def ko ci liggéey waaye nag Sénégal moom xam nga politique beeg waxtaan yi ñàkk solo yeeg moo ñu yàqal daal. malheureusement tax na vraiment dëgg la en tout cas ñu ngi lay gërëm vraiment macha allah Moubarak Lo RFM nga lay gërëm baax di la sant jërëjëf. jërëjëf El Hadj
jërëjëf Lo Moubarak Lo économiste di ingénieur statisticien jiite bureau prospective économique du Sénégal BPE ñu koy gërëm bu baax di ko sant di leen gërëm di leen jéggalu yéen ñu doon teewlu waxtaan wi ak RFM laata ñu yëkkati jotaay gi rek benn ñaar ñett ba ñeent ay auditeurs wax ci réew mi wax ci corona gi wax ci économie xat-xat yi waaye wax ci wàllu doxalin yi comportement yi nees mën a def rek ba lépp dëppook lii intérêt général. na xeex bi dafa metti ni bis yàlla ñëw africain yi ñëpp àndandoo gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti 88 628 14 14 ngeen jokkoo ak RFM rajo Futur Média laata ñuy wéy ci programme bi di leen fàttali ne xalaas mu ngi ñëw ci kanam tuuti ak Mouhamadou Ndoye Bane Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Abba No Stress Maktar ginnaaw si dëggantaan ak ndajem 10h mi également ak ministère de la santé asalaamaaleykum. waaleykum salaam El Hadj Assane. waaw. am di Moustapha Sall. ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Moustapha. naka coono yi. sant yàlla bu wér. ñu ngi leen di dégg bu baax di leen jaar ah. jërëjëf waay. di rafetlu bu baax a baax seen liggéey. alhamdulilah jërëjëf. El Hadj Assane réew mi mën naa waxtaane bu baax a baax a baax. waaw mën naa waxtaane bu baax a baax a baax dafa am loo xam ne nag boo ko waxee ñu ne politique la. waaye wallaay la atik loolu moo war a am. dëgg la. mooy ñi fi yor ndombay tànk. ñi jiite réew mi. ak ñi leen di opposé. oui. même buñ dul ànd sax. bokk parti nañu daje di waxtaan. ñu am yenn espace yu ñuy wecc compté ngir réew mi. waaw ñu am xalaat ñuy waxtaan. dëgg la. man damay wax ne sax Macky Sall war naa mën a defaat appel parce que li mu koy def moom bari na. war na mën a def. waaye leen war na mën a defaat appel ci mboolem parti politique yi. ok appel yi waaw. waaw parce que xam nga Sénégal. nit ñi dañoo yàq benn way dañ ko yàq. mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi kenn warta ànd ak ñoom liggéey. bu ànd ak ñoom liggéey jox leen bopp mbaa nga jox leen loxo. dëgg la dingat la. ku nekk ñoom bu woon leen ginnaaw. ñu yëkkati la. loolu bu ñu ko defee ñi nga xam ne ay gone lañ toog ci ginnaaw xamuñ dara dañuy jàppale léegi. dëgg la. doon kuy dingat wala kuy sànni xeer mooy tax. sa niveau yëkkati. kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax dëkk bi. alors que xam ne jàmm mooy li gën ñun ñëpp maa ci joxante loxo. dëgg la jërëjëf donte dañuy dem ba élection présidentielle ñu contre ko sax. ñu ànd ak moom ci liggéey ndax sénégalais yi ñoo ciy bénéficié wu. dëgg la Sall jërëjëf. sénégalais yi rek ñoo ñuy bénéficié. merci Amdi Moustapha ñu ngi lay gërëm am na solo xalaat boobu mu fësal c'est juste pour ñu aller vers certains consensus ci yenn yi ngir réew mi bu ko defee ku ne far fa mu war a fare waaw nekk ci opposition rek taxul nga yor monopole dignité wala ngore nekk ci pouvoir yi naka noonu de part et d'autre fu ne am nañu gore am nañu am valeur nul n'a donc ce monopole là asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar sëñ bi. maa ngi woote Richard. yow la fekk maa ngi déglu El Hadj Abdoulaye Diop. El Hadj Abdoulaye Diop waaw. Abdoulaye Diop waaw maa ngi déglu léegi Moubarak Sow. waaw. fi waxu masque yi mu naan dañuy wax def tout pour mu yomb. ba mu naan Dakar mu ngi jar 100 francs jëm kaw. mais man fii ba démb si mujj maa dugg naa pharmacie mu naa ma masque 300 léegi man dama xamul dafa amul régularisation ba nga xam ne masque kii jaay lii kii jaay lii. fii yow Dakar. loolu daal fi Dakar nga ko jëndee. man Richard Toll waaw. démb dugg naa pharmacie mun ma masque 300. dëgg la. ba ñu taxaw di ko wax mu ni ñoom daal masque lu ñu koy jëndee mu ñu ko jaayal lu ëpp 300. lu gën tuuti 300 léegi loolu laa bëggoon ñu jàppale ñu si ndax masque aussi 300 nga am njaboot te mënoo di def 300 te masque ñun la mënul durer lu ëpp 3 heures de temps si nit budget boobu aussi. du yomb budget dëgg la. waaw loolu moom si nit mënoon jàppale jëm rek laa am na solo justement c'est pourquoi Moubarak woote à ce que état bi xool daal nekk la mun a harmoniser loolu lépp te it ñu dem vers ay masques yoo xam ne dañ koy fóot waaw nag am na lu bopp attan ni ñu koy waxeeti gët bu ko xoolee xam ne bopp attanu ko changement masque ci benn bëccëg rek loolu day bari. budget la asalaamaaleykum. waaleykum salaam. la Diassane. waaw jaar bu baax a baax. yàlla nangu ziar. macha allah ñu ngi wootee Richard Toll. woote fa nii tuddee Malick Sarr. Malick Sarr tey moom waa Richard Toll vraiment macha allah. pas seulement dañuy jooytu suñu bopp rek. mbir mi doy na waar boo xam ni nee na Richard Toll amul centre. amul centre benn amul centre de traitement. deuxième chose mooy suñu. doo ñu baal fay rajo ngalel da nga yor rajo.
ah ok xamuñu ko. waaw da boo ko mënee fay kay ñu kon ne ci téléphone bi. ok waaye sëñ bi jërëjëf. waa kay Sarr waaw nga di. léegi deuxième chose mooy bu ñu amee malade bu ñu koy yóbboo Saint-Louis ñu renvoyé noonu bu leen ko indi parce que amuñu place. loolu métti na waaw léegi nan la ñuy def ak suñu bopp ak suñu malade kon. waaw Ibrahima. kon léegi corona bi day circulé ci dëkk bi circulé ci kër yi. te ñun ay mag rek nañu yor. dëgg la loolu mooy danger. dëgg la jàmbaar yi fi nekk nii di compagnie sucrière xooluñu ci dara. waaw mais kon léegi état kon nan la ñuy def dañuy nax wala lan moo xew boobu. ñu ngi bëgg a dee de yàlla xam na ko di caatal amuñu fu ñu jëm. loolu laaj na ñu taxawu leen. day na waar sañ. ñu am yaakaar ni kilifa yaa ngi lay dégg amuñu fenn fu ñuy dimbalee nañu dimbale ngir yàlla waaye te yàlla tax. très bien jërëjëf Malick kon mu ngoog kilifa yi ci wàllu wér-gu-yaram bu ñu mënee yaatal yëf yi rek ndax loolu moom c'est vital quand même un centre de traitement ay malade mënoo jagar-jagar yi surtout malade yoo xam ne ni ñu ko waxee ak jàngoro juy wàlle la il faut rapidement ñu am lu ni mel 88 628 14 14 RFM rajo Futur Média. ni seti sa waxoo ni setlu sa àndandoo yi ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni setoo yi setlu naa la. asalaamaaleykum. waaleykum salaam Alaaji Asan. waaw sëñ bi. maa ngi lay ziar man la mën nangu Mbodj Obama. Mbodj. conseil municipal mairie de Richard-Toll. Obama ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. ayca bisimilah. Alaaji Asan xanaa di fees suñu kóllëre rek ak waa RFM. jërëjëf waay. di la félicité si liggéey bi nga def si mbas mi mu tàmbali léegi. jërëjëf. Alaaji Asan ñun waa Richard-Toll buñ ko waxee buñ ko waxulee fi ñu toll nii. pour yàlla bu ñu ko doon am centre bi nga xamante ni fan ñu traité suñu ay malade. ndax Richard-Toll ak li ko wër yëpp Matam. Podor Dagana ñii ci maanaam bref. département bi daal. oui ak yaatuwaay bi mu yaatu. Richard-Toll point la bi nga xamante ni war na ma nekk point focal. au lieu ñuy jëlee malade Richard-Toll yóbbu la Ndam. boo ilaa dina jàllale na Dakar. jàpp naa ni bu ñu wutoon ay appareil. wooye xool ñu ko tuuti. andil ñu ko Richard-Toll defal ñu ko centre. daf ñuy jàppale. dëgg la dëgg la. suñu docteur yi tamit encore une fois ñu ngi leen di félicité. parce que man mi di woon rek yow. témoin laa sama rakk papa mu bokkal ndey ak bay. yàlla def na génn ni démb. dañ ko yóbbu woon Ndar. def na fa 20 jours. ma jàpp ne ñeneen ñi mel na ñoom ñi ngi toog Richard-Toll di xaar pour léegi Ndar am place wala Louga. Richard-Toll dafa polariser dëkk yu bare. Richard-Toll dafa màgg macha allah. may ñaax nag ñi nga xamante ne am nañu doole. nañu dimbali ñu amul doole. ku am masque andil ku am gel andil ku mën a jàppaleel. dëgg la am na ministre de la santé ñu koy wax ni na def Richard-Toll mu nekk mu am centre de traitement ba nga xamante ni mën na oyofal tuuti Ndar. dëgg la ndax Ndar tamit boo demee demande bi day bare. nga dem Louga demande bi gën bare nga ñëw Dakar ci la malade bi ñu wulee ñaay. kon nag ñu ngi lancé appel ministre de la santé mu ubbi Richard-Toll benn centre de santé. très bien jërëjëf ci kàddu gi nga yëkkat. ñu ngi lay gërëm Obama jërëjëf am na solo di ñaan ministère de la santé baleen xel bu baax ndax loolu am na solo Richard-Toll ndool rek déjà ñu ngi 21e siècle quand même rawale malade ay téeméeri kilomètres ak du tegal ak ñaari téeméeri kilomètres moom rafetul ci gàttal waaw loolu moom Sénégal war na ko dépasser yàlla yokk jàmm ji ci réew mi Abdoulaye ñu ngi lay gërëm yàlla yàggal taxawaayu suñu kilifa diine yi surtout waaw ndax réew mi léeg-léeg nga dem ba ni li ko téye daal xam naa ak ñaan la macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi ñu yendu ak jàmm.